Hadji Malick Cheikh Al Hadji Umar Fouti radiyallahu anhu di wax ne zikkar moo di sababu texe adduna ak alaxira wa matradatu cheytaan yi nee na boo bëggee dàq cheytaan yi del zikkar ne bëggee kontaan loo yàlla del zikkar ne boo bëggee am wërsëg del zikkar ne boo bëggee loo dugg am ca jàppandal del zikkar ne boo bëggee koo jub mu xoolaat la wala mbooloo moo jub ñëpp jóg taxaw del zikkar nee na boo bëggee yàlla ubbi la buntu njëgal del zikkar nee na boo bëggee yàlla làmbale màggam gi del zikkar nee na boo bëggee yàlla leeral sa xel ak sa esprit del zikkar Cheikh Omar Fouti moo ko wax nee na loolu moo tax awraadi tariqati tijaniya dafa nekk benn application pratique ñeel méthode du l'islam ak principe am ci zikkar nee na nag sukkandiku ci xadis yooyu nga xam ni ci yonent bi la jóge gis nga xam nga yonent bi nee na julli suba ànd ki nit di sikkar yàlla ba jant fenk moo ma gën a àdduna ak li ci biiram mu neeti fii la an aquda maa qawmin yazkuruna allaha min salati alghadati xata tatlua alshams ahabu ilay min an atiqa arbaatan min waladi ismail mu ni man de julli suba toog di sikkar ànd ko ki jaam ba jant fenk moo ma gënal goreel ñeenti jaam ci sëtu ismaila yi mu ni itam giñ naa ni ma julli tàkkusaan di sikkar ba jant so moo ma gënal ma goreel ñeenti jaam moo tax gis nga cheikh ñaari yooyu la tànn comme ñaari yooyu la yonent bi tudd baada salaati subhi ak baada salaati al asr waaw su gannaaw suba ba julee suba nga toog su fekkee yàlla may na la nga jiital sa wasifa gis nga wasifa soo teelee maanaam sa awraat ci suba ndax may nañ la soo teelee yeewu nga commencé jiital say awraat gis nga awraat yooyu loo ci jiital jëkk julli suba ñaari yoon lañ koy def bu dee lazim bi ñaari yoon lañ lay jox bu dee wasifa ñaari yoon lañ lay jox loo jiital jëkk julli suba rek ñaari yoon la lañ koy def moo tax taaliba tijaan du nelaw ba jant lakk taatam ngeen baal ma taaliba tijaan day teel a tëdd di teel a yeewu moo tax bëgguñu ngay guddee tëdd ndax boo guddee tëdd da ngay teel a yeewu da ngay naaje yeew moo tax ñu bëgg ngay teel a tëdd di teel a yeewu taaliba tijaan lu guddi 11 heures war na ko fekk nag mu tëdd wala boog min wi gën daa guddi wuteeg man mi nga xam ne 2 heures 3 heures lay tëdd moo tax léeg-léeg ma biddanti de moo tax taaliba tijaan du nelaw Cheikh Ahmed Tijani benn taalibeem daf ko ñëw ni ko man daal mën naa lu nekk ci sa tarixa ba mu des yeewu fajar mu ne ko kon bokk goo ci sama tarixa nee na loolu moo tax ñaari xadis yooyu nañu fekk ci Ahmed Tijani ci tëralin bu sage bi mu tëral nga xam ne tëralin la boo xam ne dafa ànd ak tawfiq ànd itam ak orientation bu jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu séddale ay azkaaram ci diggante waxtu guddi ak waxtu bëccëg yi ila awradin lazima muy yiñ la wax rek wérdu lazim daal ñett la ci tariqa bi al waaw kay
bu la neexee bu la neexee waaw li ñuy bañ rek li ñuy bañ rek nga jiital lépp ba boo julli suba doo ca teg dara waaye bu la wóoree ni sax da ngay am ngànt gannaaw julli suba am nga loo war a def wala foo war a dem wala tukki bu la war a dikkal sañ ngaa jiital lépp soo jiitalee lépp gannaaw bu ñu jullee gee sax ba nga mën fay jàngi juróomi xisib rek su la neexee jiital say werd door a tëdd waaye bul jiital lépp nag lu dul mu wóor li nag boo yeewoo ci fajar am nga ngànt bu tax doo mën a werd su boobaa nag mën ngaa jiital lépp soo jiitalee lépp it ngànt ba dàqu soo jullee suba ba noppi na nga ca baamuwaat aslëf ndax diggante julli suba ak jant di fenk dañ fa sopp ku werd su ko defee muy ñett yooyu al awraadu lazima te moo di al wirdu lazim wal wazifatul yawmi wa dikr asri yawmil jumaati nee na ci loolu nag la Seydi El Hadji Malick di junje wa ila hada yushiru cheikhuna wa wasilatuna ila allah alhaji Malick si lahu min al awraadi lazimun wa ma laysa bi lazimin ala man suwima am na awraad yoo xam ni dafa war soo ko tardee da nga koy fay lazim bi soo ko faatee da nga koy fay xam nga waxtu werd wi mi ngi commencé julli ba jant fenk ba yor sax bu yoree ba jant ju so ci daruri yi bi la bokk te daruri yi ci waxtu la bokk nit ñi dañuy fàttali ne daruri yi ci waxtu la bokk xamoo booy fay daruri yi bokk ca daruri yi ci waxtu la bokk wax naa ko Cerno Muntaga keroog fekk dañuy toog timis jot dajale wun bu rëy bu mel nii timis jot ma ne ko Cerno timis jot na mu ni ma daruri yi la ñu nekk te daruri yi ci waxtu la bokk nañ wax li ñuy wax ba mu noppi ma ne ko yaay sunu sëriñ de li ngay wax rek ci la ñu d'accord nee na am na werdu lazim bi boo ko faatee da nga koy fay mooy lazim bi ngay def wasifa wi zikru asri yawmil jumu'ati nag doo ko fay su la faatee doo ko fay lu tax parce que benn ngëneel la rek bu ñuy dabu ci waxtu soosu su la faatee dootoo ko mën a fay waaye magu yàlla yi ñoom dañ koy fay rek ngir wut tuyaaba mu ne wa lazimul wirdu kazal wazifa wa zikru asril jumu'ati nazifa loolu Cheikh El Hadji Malick wax fal awraadu lazima mooy yooyu lazim bi ngay lazim wasifa bi ngay wasifa zikru asri yawmil jumu'ati su passé da nga ko war a fay ba mu des nag zikru asri yawmil jumu'ati su la rombee moom doo ko fay nee na nag la ñu gën a sopp nga def ko ci waxtoom Sëñ Babacar Sy moo ma joxoon benn conseil ca pantere ba ca kaw li ma fu la julli fekkeeti na nga ko def su fa werd waree te xaj fa xajal ko fa loolu la wax li ma fu la julli fekkeeti na nga ko def su fa werd waree te xaj fa xajal ko fa fu ko julli masa joti jóg na joxe ko même bu dee kër gouverneur mu jóg taxaw ci digg saal ba wala bu jub see mu tàggu ko bu dee daje ba jeexagul ni ko may ma dem defi ko te dellu si nee na nag fekk nag amul lu la empêché loo xam ne lii dafa aju ci sharia nee na nga di ko def it ca waxtu yañ ko soxlaa boo julee takkusaan nga lazim soo julee timis nga wasifa soo julee suba nga lazim wasifa su la neexee nga jiital ko ci guddi gi nee na ànd ak
discipline bi mu war a àndal. nee na laazim téeméeri listixfaar la ak téeméeri salaatu ala nabi su li nu gën a taamu ci laazim mooy nga jàng salaatul fatih waaye soo yàkkamtee nag sañ ngaa seet salaatu ala nabi bi gën a gàtt nga jàng ko téeméer soo yàkkamtee sañ nga seet salaatu ala nabi bi gën a gàtt nga jàng ci téeméer badalan min salaatul fatih watte ko salaatu waaye nag wasifa moom sañoo caa jàng lu dul salaatul fatih laazim nag bu la neexee jël beneen salaatu bu la neex waaye li ñu gën a taamu moo di salaatul fatih ndax la nekk ci salaatul fatih yi ay ngëneel nee na wird subaak ngoon la wasifa subaak ngoon la ci ñun waa kër Alaaji Malik nde Cheikh Omar mi mu jële ci moom nga xam ni ci silsilaam lay mayee moom Alaaji Malik benn wasifa la ñuy def par bés waaye Alaaji Malik ne moo saxal ñaar yi gannaaw suba ak gannaaw timis nee na wird bi listixfaar la wa salaatu ala nabi wa zikru kalimatu tawxid la ilaha illa allah nee na wasifa bi al istixfaar bi siixati alxayyul qayyum fanweeri yoon salaatul fatiha juróom fukki yoon hayla la te ma di la ilaha illa allah téeméeri yoon jawharatul kamal fukk ak ñaar nee na zikru asri yawmul jumaati nag su la neexee nga def la ilaha illallah rek d'ailleurs dëkk yu bari ak kër yu bari ñoom la ilaha illallah rek la ñuy def ba jant so bu dee yow rek nag nga def ko junni yoon waaye ñun nag Alaaji Maalik lim ñu tëral juróom mbenn téeméeri gannaaw nga def junni laa ilaha illallah ci wasifa ajjuma gannaaw ba nga ubbi ko def sa yéene ubbi ko fatiha listixfaar bi siixatil xayyul qayyum ñetti yoon salaatul fatiha ñetti yoon laa ilaha illallah ngay def junni def allah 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 juróom mbenn téeméer su la neexee nga def ko junne moom itam sax bii junne ci ni ko Alaaji Maalik tëral waaye am na nag ñoo xam ne laa ilaaha illallaah bi rek la ñuy def su la neexee it waaw juróom benn téeméer bu dee mbooloo mi nag bu jant desee waxtoo genn wàll ñoom mën nañ ko commencé comme bésu tey bi ila baqaa'i saatin wa nisfi noonu la Cheikh Alhaaji Maalik wax ila baqaa'i saatin wa nisfi yantaziru almashgulu duuna xulfi nee na su ko defee nag ñett yooyu nee na listixfaar ku ne xam na ngëneelam nee na alquran tudd na ko xadis tudd na ko yàlla nee na istaxfiru rabbakum innahu kana gaffaran yursilu sama aleykum midraaran wa yumdidkum bi amwaalin wa baniin yonent bi ni ida kasurat ala ahadikum dunubu falyaqlu bil magfirati bil istigfaar su fekkee ni kenn ci yéen dafa am bàkkaar yu bari na sàkkoo njéggalu yàlla bil istigfaar yi waaw na def ay astaghfirullah nee na wala la mu wax ni aksiru min al istigfaar yi fa man aksara minhu jaala allahu lahu min kulli gammin wa hammin farajan wa razaqahu min xaysu la yaxtasib yonent bi nee na ngeen bari listigfaar nee na ku bari listigfaar yàlla dana la teggil bépp njàqare ak bépp tiit moo am te dana la wërsëgale foo foogoon ni sax wërsëg du fa jóge moo tax bu la nit ne foo jëlee werde ne ko alquran rek yàlla digle ni
na ngeen may jéggalu waaw Cheikh Ahmed Tidiane jël ci téeméer jox ko taalibi mu ne bu dee salaatu ala nabi nga xam ni yàllaa ko digal jullit yi ci alquran yàlla mu wax ci alquran inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima mu jeex alquran ko yonent bi wax ne inna lillahi malaikatan sayahina fi l ard yuballiguna salata alayhi min ummati fa astaghfira lahu yonent bi yàlla nee ne yéen man yàlla maag sama malaaka yi daañu julli ci yonent bi kon yéen woy gëm yi na ngeen di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon yàlla moo ñu digal salaatu ala nabi yonent bi wax ni am na malaaka yoo xam ne dañuy wër ci goxi suuf yi di ma jotal ñi nga xam ni ñooy julli ci man man tam ma di leen jéggalul ca yàlla kon loolu lay jëriñ nee na waaye nag formule bi nga xam ne moom la ñu tànn ci cadre tariqa tijaan moo di al yaqutatil farida salaatul fatiha boo déggee ñun yaqutatul farida mooy salaatul fatiha te mooy salaatu bi gën a mag moo ëmb secret bi gën a kawe waqad barazat min alxadrati alqudsiya maktubatan bi qalami alqudra ala saxifati nuraniya nee na bokk na ci xam doy na tegtal ci kawe ak yëkkatiku gu salaatul fatiha yëkkatiku li Cheikh Ahmed Tidiane wax Cheikh Ahmed Tidiane nee na waa asamaan ak waa suuf asamaan yi juróom-ñaar ak suuf yi juróom-ñaar ak ña nekk ci biir suñu dajale woon pour mën a melal yoonu salaatul fatiha duñu ko man Seydi Hadji Malick ni ala marratan minha min annaari fityatun wa mawtun ala islami fi daka yursamu Cheikh Hadji Malick ne benn yoonu salaatul fatiha bu ñu nangu njot la ca safara te garanti la sooy dee ci lislaam ngay dee nee na wala ba ca topp di hayla la waaw la ilaha illa allah la ilaha illa allah yàlla mu wax ci alxuraan fa alam annahu la ilaha illa allah yàllaa ko waxal boppam yonent bi ne afdalu ma qultu ana wa nabiyuna qabli kalimatu la ilaha illa allah nee na li gën ci li ma wax maak yonent yi ma jiitu mooy baatu la ilaha illa allah yooyu la cheikh jël foofu la cheikh dëgg ba jox nu werdam wi téeméeri listifaar téeméeri salaatu ala nabi téeméeri la ilaha illa allah bu dee wasifa bi nga def listigfaar bi siqati alxayu alqayum astaghfir alazim alladi la ilaha illa huwa alxayu alqayum gis nga ñun benn wasifa rek lanu cheikh jox moom la ñu tudde wasifatul aqtaabi wasifatul aqtaabi muy fanweeri listigfaar cheikh nee na ku sangoo fanweeru ndox set fanweeru ndox ku ko sangoo set te bala ngaa sol say yére yu baax da ngay sangu moo tax mu jiital listigfaar nga def fanweer yoon astaghfirullah bi siqatil hayy qayyum door a jàng salaatu fatiha nee na salaatu fatiha bu nekk mbubb la nee na ku sol juróom fukki mbubb daa mel na bu sàbbaal yi nee na nga door a wuti nag xadara yàlla ba te moo di laa ilaha illa allah ne boo duggee xadara yàlla ba dugg jawharatul kamal yonent bi lay teeru mu jeex nee na jawharatul kamal it bonn formule la boo xam cheikh a ngi ko jële ci yonent bi parce que bañ ko ne salaatul fatiha foo ko jële def ni noonu rek laa ci jote mu jóge ca xadara ba pilimu yàlla baa ko bind ci benn page yu leer ñu indil ma ko ñu ne ko jawharatul kamal nag foo ko jële mu ne min imla'i rasulillah mu ne yonent bi ma ko dicté
waaw Mbacke bala Mbacke bala si neetu Mbacke bala mu ni jawharatul kamal min imla'i rasulillah yonent bi moomu ko dicté talaqaaha sayyiduna radiyallahu anhu min hadrati sayyidil wujudi mushafahatan nee na jawharatul kamal yonent bi moomu ko dicté ma jële ko ci moom mushafahatan ba léegi dafa am ñoo xam ni dafa am lu leen di jaaxal ci mooy ñi seen gis-gis gàtt te xamuñu ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du dee ruuxam moo toxu mais moom deewul ku mu bëgg jëfanteel ci nitu yàlla yi dana jëfanteeg yow waaye xanaa ko daan mbokk toujours ma nettali ko ca Faas bu yàggul ku bañ Cheikh Ahmed Tidiane tarixa yi la bañ sax waaye Cheikh a ca raw nag dafa bañ Cheikh ma ñëw fekk ko ci hôtel bi ñu jógee ci conférence bi mu ni ma anta Tidiane yi qultu naam ana Tidiane yi mu ni waa Cheikh Ahmed Tidiane yi nee na tarixaam yonent bi moo ko jox mushafahatan ma ni ko waaw moo ko wax te gëm naa ko ndax du fen mun ma num ko joxe ma ni ko xaw ma ko ndax fekkewu ma ko waaye xam naa ni rek moo ko jox ndax xam naa ni du fen mun ma te gént ko ma ni ko gént wóorul nit yàlla du ci sukkandiku ma ni ko ndax boo doon tëddaale xiif ci biir nelaw yi nga gént ñu indil la xar mu duuf nga dóor ca ba gàtt ndax boo yeewoo sa biir dana fees mun ma déedéet ma ni ko noonu la gént mel ma ni ko daf ko gis mushafahatan mun ma ci nan ma ni ko niveau la ma ni ko niveau la bu nit yegg yow yeggoo ca man yegguma ca jàppal sa njàmbur ma ne ko imaamu Sha'rani radiyallahu anhu dafa wax ni pour nga am martaba yonent bi wax ak yow da nga jéggi 1124 couloir waaw junni ak téeméer ak ñaar fukk ak ñeent ci ay couloir daa ko jéggi door a am martaba yonent bi wax ak yow ma ne ko yow couloir yooyu ndax jéggi nga ca benn mun ma déedéet ma ne ko kon noppi mu ni ma waa bi ci des ma ne ko niveau la bu nit di yegg boo ci yeggul nag da ngay jàpp suñu mu ne bi ci des yonent bi Cheikh Ahmed Tidiane dafa wax ni bu ñuy jàng wasifaam ba ñëw ci jawharatul kamal suñu amee juróom-ñaari per ruuxu yonent bi day teew ma ni ko waaw moo ko bind wax ko te gëm naa ko mu ni ma waaw bu wasifa yi dee géew yu bari nag ci benn saa nu ruuxu yonent bi di def ma ni ko ba tey du sama compétence ma ni ko waaye rek mën naa koo nangoo lenn de ma ni ko léegi maak yow ak ñiy toog kenn ku ci ne sa biir chambre ci sa télévision sa majesté le roi feeñ na ci benn heure nu gisandoo ko nun ñëpp ma ne ko ci defar télévision boobu ma ne ko science naturelle rek la jàng ma ne ko kon ki jàng science divine ba yegg ca booba cadre ndax manu ko ma ne ko gis nga yàlla aadama ak Muhammad xam nga lu leen wuutale aadama yàlla daf kon jàngal science naturelle wa allama aadama al asmaa kullaha
yonent bi yàlla ni ko jàngal science divine iqra bismi rabbika jàng ma man yàlla. mu ne nag kon jawharatul kamal noonu la ko jotee mushafahatan min sayyidil wujud sallallahu alayhi wa sallam. mu ni ku ko jàng fukki yoon ak ñaar mel na ne ziyaar nga yonent bi mel na ne ziyaar nga wëli yëpp. mu ni te benn jawharatul kamal bu aalam bi yëpp adduna bi yëpp dafay tasbix ku nekk def benn tasbix nga dajale tasbix yooyu teg ko ci plateau boo tegee jawharatul kamal ci plateau ba ca des mu wat leen. nee na ku ko taqoo cheikh moo ko wax lu ëpp juróom-ñaari yoon ci bés bu nekk yonent bi dana la sopp mahabbatan xaasa. mu ni te doo dee te xamoo yàlla ndegam jàng nga ko na nga ko war a jànge. jàngi werd nag dafa am charte dafa laaj nga laab dafa laaj nga jublu penku boo koy jàng dafa laaj nga toog toogaayu gappariku dafa laaj nga teewlu jëmmu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soo mënul teewlu jëmmoom nga teewlu màggaayam werdi wi ba muy jeex loolu rek ci ngay xalaat loolu mooy tax nga mën a am nag li werdi ëpp. nee na boo gisee nag cheikh toftale wardam ni mu ko toftale comme ni ñu ko Arabi ibnu Saayih waxe. Arabi ibnu Saayih kenn la woon ci gaa yi cheikh yi rawdu ma nga ca Rabat fa lañ ko suul moom la cheikh wax ni mooy sama bunt. mu ni ku ñëw Maroc bala ngay yegg si Rabat bala ngay yegg si Faas na nga jaar ci Arabi ibnu Saayih nga ziyaar ko. taalibeem la woon muqaddam la woon waaye cheikh daf ko fonkoon daana jox sax di ko ziyaar yi. wax ne nii itam moom la boole woon ak yonent bi wax ko ni ko temps boo ma soxlaa te fekk ma jàpp loo may wax ko Arabi ibnu Saayih. ma nga ca Rabat tabarakallahu boo demee rawdoom mu nekk jàkk masjidun amir jàkk juy dund la ci waxtu yépp nit ñi di fa jullee jigéen ñi góor ñi ña nga taxaw ca rawdoom di ko ziyaar. te kat gis nga ni ñu buuree Arabi ibnu Saayih bu muy génn àdduna jigéen la def xalifaam te jigéen ja du doomam jaamam la mu def ko xalifaam bind lijaasa jox ko ni ko zawiya bàngoog ci sa loxo seetal góor gu la koy jiiteel rek li ci des yëpp barkeeg leer teg naa ko ci sa loxo. nun ñi bu ñu masaan dem Faas Maroc danañ fa dem ziyaar yi boobu jigéen jëm a ngay dund faatoogul soo yegsee lu guddi guddi boo fëggee mu jóg ubbi ni leen ñi ñëw leen daarukum kullun mawjud kër gi seen kër la lépp a ngi fi. dafa defoon ay chambre yu bare bari pour ñu tumuranke yi di fa fanaan. jigéen ji ñuul kukku la jaamam la woon boo xam daf ko jëndoon rek waaw waaye gis nga ni mu ko mujjee yéegee rek waaw mu nekk fa rek. maa ngi benn photo moom Arabi ibnu Saayih jigéen jooju moo ko daan servir mi ngi togg ak ñeneen jigéen jaa ngi takk ndiggam ndeysaan di yenu bool bi waaye bi muy génn àdduna kooku la def xalifam par force. ajjuma dañ ko daan ziyaar si jigéen ñi di indi seen doom yi muy raay seen bopp di léemu rek bi muy dee itam jigéen la fa remplacé. jigéen jooju sax maa ngi benn sondeel bu rëy rëy moo ma ko joxoon ndax dama dem ziyaar ko jox ko suma addiye ji xaw a dóon nag ndax 400 000 francs laa ko jox ndeysaan mu ni ma taxawal ma ñëw
ma dem mu génne sondeel bu gudd bu day na sama xasu ni ma am yóbbu ko sooy def say awraat nga di ko taal di ko jàng loo ñaan yàlla dana ko nangu. nee na soo gisee nag cheikh toftale ay awraadam hakaza comme ni ko Arabi ibnu Saih firee mu ni sàmmonteeg xaalu kii sikkar loolu tax mu jiital listixfaar nee na ndax boo jiitalee listixfaar sa baatin sell ci mboolim tilimi moy yi astaghfirullah alazim alladi la ilaha illa huwa alxayu alqayum waaye sëriñ bi fanweeri yoon nga wax ko wax bu sell lu nekkoon ci yow ci tilimu baatin dana dañ. nee na yaa ngi préparé sa bopp parce que dañuy wax ni taxalli waaw kooku waaw su fekkee salaatul fatiha jawharatul kamal